docteur Ahmed Khalifa Niass lu ñëwal mbir mi nga xam ne moom lañu dal demmeeku fële ci diwaanu Kolda ay nit ñoo xam ne dañuy réclamer ne ay prophète lañu ñu gis leen ñu génn ànd di julli ci àll bi mais ci ay kàllaama pulaar sol ay yëre yu weex mel ni ay nit yu solu màkka jëfin bi ni mel ban gis-gis moom la ci am. waaw maanaam loolu. bu dee ñuy wax xalif généraux yi am nañu mission. loolu seen mission moo ñu xeex ak loola. ndax ku weddi yàlla. te nekkoon ci biir islam kooku mooy murtad ki nga xam ne dafa wàññeeku. te ñooñu am na ay dogal yoo xam ne l'islam dogal na ko ci ñoom démb tey dooru ñoom. léegi nag premier concerne. mooy suñu xalifa. ca Medina Gounass ci Cheikh Ahmed Tijani. dégg nga doomi Cheikh Mouhamed Seydou xudu yàlla bu mag boobu nga xam ne ñun ñëpp fonkoon nañ ko def ko kilifa te muy suñ kilifa te jefoo ko te mu yegg ne te loolu seytaane su tàkk foo xam ne ci agglomération am la bokk moom la gën a jege géographiquement moo gën a xam ne mu demee làkk wa ñuy wax moo ñu ko gën a xam moom moo war a jiitu ci xeex loolu. deuxièmement bu dee doole mateewu ko mu woote ay kàngam yi nga xam ne taxawaayam lañ taxawee ca Kaolack ak Touba ak Tiwaawan ak kër Sëñ Abbas ak Njaasaan ak Canaba ak fudul foofu ba nga demee Ndogondo ba ngay demee waa kër Cheikh Saad bu waa kër mboolem kàngami diine ji ba ngay demee Guet Ardo maanaam mu ooleen ñu dimbaliku ci ñoom fekke ne moom du côté li même moo war a njëkk a déclenché te li mu war a wax xam na ko li mu war a def xam na ko kon nag ñun duñu réagir réaction wu mu mel ni moom néew fi ñu taxawaayam fa mu ne daf ko fees del te doy la nañ ko te ñu ngi ko ci encouragé won ko ne ñu ngi ci gannaawam lu mu laaj rek bu ne daf leen ko mu def kon su ma déggee bu baax docteur dafa mel ni ku daal da nga jàpp ne xeex bi ni mel balaa kenn di ci yëy yàbbi ñoom ñoo war a jiitu ngir wax ci kun dafay mel ni ñoom daal ci li ñu nekk ku dëppuwul ak li nga xam ne moom la diine santaane. fay lakk daal ci ñi gën a jege. ñi gën a jege lakk ga ñoo ko gën a mën a fay ñi bëri ndox te sori ko. comme moom am na ndox mu ko fay. ñun ñëpp gannaaw bu ko yàlla joxee maqaama boobu. ñu ngi wëlbati ne ko ñun ñëpp ay soldaar lañ ñu ngi koy déglu ci bu ne jóg leen ñu jóg lu mu laaj ñu def ko ci xam na loolu li ci diine ji wax moom daf koy jàngale waa kenn du ko jàngal lan nga yaakaar ne moo war a mën a motiver wala sax nag woo ñi nga xamante ni ñooy réclame ay prophète bay amal julli yi lan nga yaakaar moo leen war a mën a dugal ci li ni mel waaw comme cas précis yi nga wax cas précis bi lépp lu ci aju laaj ko Cheikh Ahmed Tijani wala ñooy wax ci turam ndax ñoom la jëkk a war wala ñoo war ñun kun tey lan ngay wax tey Sénégal yi au delà de ki nga wax ne moo leen gën a jege te mu nekkee foofu la tam war na mën a am tontu waaw damay wax Sénégal yi nañ ci wóolu Cheikh Ahmed Tijani te déglu ko ca matee na ko la yàlla wax ci alxuraan ne inna xayra man istajarta al-qawiyyu al-amiin ki jare maye mbir mooy ki am doole ja te am fidélité ba te am volonté ba ñun ëpp ñu volonté gënuñoo bëgg l'islam gënuñoo xam l'islam Cheikh Ahmed Tijani est-ce que tam jëf bi ni mel wala sax nag lii ñu dal di def nii est-ce que war na mën a nekk lu possible ci ak fi jamono toll ak tamit diine l'islam taxawaay bi nga xamante ni ku ci nekk ku ne war na ko ci mën a am est-ce que c'est une possibilité. waaw xam nga loolu dafa waxaat li ma wax léegi rek ba noppi xam nga mënu ma wax dara ba pare. nga wëlbati ko di ko laajaat ci forme de question wax naa ko. le premier préposé c'est Cheikh Ahmed Tidiane xool ko ci armée bi. bu dara xewoon foofu. wàllu armée bi nga xam ne ñoo nekk ci zone sud wala ci zone est. ñoom ñuy njëkk a def liñ mën contre l'ennemi. bu ñu laajee renfort ñu laaj ñu renfort non réveillé demeewul leneen.